bu ñu moytuwul day diggante Israël ak Liban ci boppam daañu dugg ci ab guerre intensification di conflit la ñuy njortu foofee ki jamono ji nga xam ne ministre libanais de la santé daal dinay xamle bilan li bawoo ci jàmmaarloo yi dox ci diggante Israël ak Hezbollah ñi ci faatu mu toll ci 4047 morts inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñeenti junni nit toftal ñeent fukk ak juróom-ñaar day nee na ñoo faatu 15983 ñoo ci am ay gaañu-gaañu depuis 8 octobre 2023 kon ci la mbir ma amoon loolu kon daal di xamle loolu itam di loo xam ne itam jamono ji daal diggante ñaari wàll yi bu ñu moytuwul kon ci ab xeex la nu jëm malgré nag cessez-le-feu am na ci diggante Hezbollah ak Israël waaye ku ci nekk ci ñaari wàll yi da yaa ngi giñ sa morom ne yaa ko daan di violé la ñuy jot daal mooy bu ñu moytuwul ñoom ñaar ci boppam ñoo nam ma xeex loolu lañ ko daal di njortu ci diggante Israël ak Hezbollah bu ñu moytuwul kon ci xeex diggante Israël ak Liban nga daal di dënmal ginnaaw bi nga xamee ne sax nag daal waa Liban kon fësal nañu ñu ñàkk seen bakkan foofu yi xam ngeen ne comme ni ma ko waxee waa Hezbollah day ñoom dañoo daal di tontu kon neeñu ci ay frappe yu Israël fan yi Israël nag ñoom itam nee ñu waa Hezbollah dañ leen a sànni kon ay drone ak itam ay roquette mën daal kon bu ñu moytuwul seen diggante kon ay wa dana jeqiwaat ke Syrie la ñu doon mël Syrie itam foofee jàppaleen ne Israël am na kum fa faatati Israël daal nee na am na benn cadre Hezbollah boo xam ne faat na ko ci Syrie fu soriwul Damas jaare ko ci benn frappe ñetti fan ci weeru décembre Israël daal di ciblé benn cadre bu Hezbollah nekk fële ca Syrie ku ñuy wax Salman Namir Zuma kon Israël nee na kon daal dina koy faat ñu ne kon mooy responsable bi nga xam ne mooy jox arme yi moo yor wàllum daal yóbbu arme yi di ko jox ñi nga xam ne kon ñoo di waa Hezbollah ya nekk fële ca territoire bu réewum Syrie ci fàttali itam Syrie kilifa ya tàmbirante ji grande offensive ngir nag faire face ak attaque ba fa am te ñoo xam ne ay terroristes ñoo ko am ba nangu ville bi Alep kon ginnaaw ba ñu amee ndimbal lu bawoo ci waa Russie ak waa ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Irak résistance islamique bu Irak ak itam ñi nga xam ne ñoo di waa Iran Bachar al-Assad kon force mi kon jug nañu ngir fas yéene faire face ak ñi nga xam ne ñooy terroristes yu ngir nag xeex ak ñoom repoussé waat waaye itam nanguwaat ville bi di Alep loolu kon auditeurs yi Mouhalim foofu mooy xabaar yi bitim réew yi